أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. waaw vidéo bi nag xam naa ne leeru lool parce que ci douche laa nekk dama doon sangu xam nga après ma rek boo sangoo pare ak ndox bu tàng beeg ñoom seen yooyu xam nga day xaw a cëwla gi da cëwla ndox mu tàng mi mooy jàpp douche bi nii moo tax douche bi mel ni mu mel nii mais c'est pas l'objectif, donc l'objectif c'est le message. Yàlla nañ ko jàllale ci ñoom gën a sellee yàlla na mucc ayib bu jaay malana rasulillahi sallallahu alayka ya rasulullah. waaw man dama bëggoon fàttali rek samay morom ak samay rak yi nga xamante ne ni ñoom ñoo dëkkee dëkkub Maam Bamba ak baay. Maam Bamba di ko baax lool, di doomi ay nit ñu baax lool. baay ñëw fekk baax xar baax di ab wolof di saalum saalum di doomi ay jolof def fi lu kenn deful, jàngale dundam ba mu jeex. waaw li tax may tudd Maam Bamba ak baay, ñoom ñaar dañoo doy misaal. Maam Bamba dafa jàngal gaañi ba fañ mën a yem mu teete leen jëmee ci seen borom. mais dafa am lu nit ñi di fàtte, aw yoon kenn du ko kenn maanaam sàmm bi buy sàmm nagam yi du nag yëppay jaar yoon, yaa ngi dégg. donc am na nag yoo xam ne moom duñ la sonal benn yoon, boo leen joxuña yoon rek ñu topp sa baaraam. mais am na nag yoo xam ne di nga dóor bu bëgg a dee, mais chaque jour ñu dawloo ba nga xoox. ku weddi laajal sàmm yi. waaw bi nga xamee ne loolu xew na, nit du nag, waaye nit moo gën a sàggan nag. bon bu sàgganee, nit du malaaka, waaye nit moo gën malaaka bu farloo. bu ci sa xam-xam yeggu laajal ustaas bu la gën a jege rek, bu dee xam-xam egg na fa mu laaye la biir. waaw li am bu des mooy Maam Bamba ñëw na fi jàngale, ci biir jàngaleem wax na ne aljana dey ku jaamul yàlla doo fa dugg, te man Ahmadu dey sama bopp lay jaamul yàlla, man Ahmadu sama bopp lay jaamul yàlla. waaw mun ci biir njàngaleem. léegi nga gëm Maam Bamba jaamoo yàlla di dof dofu ba pare nit ñi topp la ci sa ndof bi, billaahi wallahi taalaahi yow ak Maam Bamba doo leen gisee. lu leer laa lay wax, doo leen gisee. ku ci topp Maam Bamba jàng nga ba am maîtrise, jàng nga ba am doctorat, jàng nga ba am liggéey, am entreprise boo moomal sa bopp, doon millionnaire, doon milliardaire. jëlal ab ustaas bu jàngee biir kër Maam Bamba, ndax daara yaa ngi Tuubaa duñ xaaj duñu jeex. am ay ustaas yoo xam ne jàng nañ li Maam Bamba jàngale yépp jàng nañ ko. boo ci xëccoon kenn dugal ko sa biir kër, jox ko appartement ne ko dëkkal fii ak sa jabar, del jàngal samay doom alxuraan, di ñu jàngal xasida yeeg xasaayidu Maam Bamba yi dañu ko jàngal xale yi alxuraan, jàngal mag ñi jàngalee Maam Bamba, di ko fay lu mu yoree waa këram ci sa biir kër.
boo ko defoon fukki at sa waa kër dootuñu réer te boo yeewee sëriñ daara ba du la mere. waaw man maa wax loolu. léegi nag am na ay dof yu nekk Sénégal ne maam Bamba la ñu topp woo yaay naan Sénégal gii maam Bamba moo ko moom. ku moomu boppam naka lay moomee Sénégal maam Bamba musta wax ne moom moom bopp. léegi ngeen bëgg a jël Sénégal di ko moomale maam Bamba may wax ngeen ne yaay yow yaay maam Bamba moo ñu moom moom suñu ndey ak suñu baay ku moomu boppam naka lay moomee keneen. ma fàttali leen nag am na waa ji ñëwoon ci maam Bamba indil ko ab jaam ne da koy may bi mu ñëwee ne ko sëriñ bi de kii ab jaam la sama jaam la dama la ko doon may maam Bamba ne ko ndax yaa ko moom. waa ji noppi. maam Bamba ne ko bu dee yaa ko moom de yaa ma moom ndax maag moom ñoo bokk boroom. waaw man ak maam Bamba ñu bokk boroom léegi nga bëgg maam Bamba moom suma ndey moom suma baay. billaahi wallaahi taalaahi naxoo kenn sa bopp ngay nax te ku la topp boppam lay nax. loolu rek mooy li leer. loolu mooy li leer. boo leen demee ngeen jàng suratu Ibrahim ngeen jàng waxtaan wi bu subaa bu yow mal xiyaamee am na waxtaan woo xam ne seytaan dina ko seq ak ay ñoñom dem na ngeen jàng loolu da ngeen xam ne ñi ngeen seytaan yi ngeen topp. billaahi wallaahi taalaahi bu keroog yow mal xiyaamee ba ñuy taxaw jàqal suñu borom boo leen waxee ne yéen ñu réeral dañ leen ne ñun réeraluñ leen dañoo wax ngeen topp ñu rek. loolu alxuraan wax ci suratu Ibrahim dama nga jàng suratul Ibrahim bu dee français nga jàng dama nga jàng traduction française bu dee jàngoo français jàngaloo arab jàngaloo dara dama nga uti tafsiru Baay Ñas wala tafsiru Alhaaji Abdullahi Ñas man day ñaar tafsir yooyu doon nañ ma wala dama nga uti tafsir ku la neex nga déglu suratul Ibrahim bu mu jeex bu dee seytaan nga topp xamal ne waxtaan wi nga nar a am ak moom bu yowmal xiyaamee suñu borom wax na la ko foofu. waaw te boo li gën a tam dana fekk rëccu wees lu leer laa lay wax. waaw ñu mel noonu ñooy nekk murit ba mu neex leen ñu jóge ko fa ñëw nekk ay taalibe Baay di woote woo maam Baay di wax lu leen neex di def lu leen neex mais xam leen ne Baay Ñas dañ na ci yéen moo ko waxal boppam moom moo ne taalibe dafay sóobu benn yoon sóobuwaat yeneen ñaari yoon ba ñetti yoon taalibe bu deful loolu Baay Ñas dafa dëñ ci yow. te bu fekkee ne taalibe Baay nga te xamuloo sóobu bu njëkk bi pour lan la xamuloo yeneen ñaari wala ñett yi lan la yow ka la sóobut la te yow it sóobuwoo. il faut que ça soit clair dans na leer ci suñuy bopp ngeen jégal ma ci kàllaama yooyu na leer nañ ci suñuy bopp. ku ci bëgg maam Bamba jàngal li mu bëgg jàngal li mu jàngale topp ko boo ko defee jëriñoo. boo ko defee fa mu egg ngay egg ku ci bëgg maam Baay toppal ay jàngaleem te moom sax topp ko dafa yomb lool macha allah. koo xam ne boo demoon YouTube rek mën nga déglu 10 heures de temps yoo xam ne moom mooy wax kàddoom ngay dégg. dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé nee na kooku ku bëgg a xam lu ko naxari ak lu ko neex loolu la dana yomb lool. waaw loolu kat maa ngi leen koy baaxee yéen ñi nga xamante ni samay rakk ngeen wala ngeen di samay jarbaat wala ngeen samay doomu ndey wala ngeen di wala képp ku si mën a jëriñu rek. waaw l'objectif maanaam ñi nga xamante ñoom laa dëgmal ñi ma si jublu du baay yi baax yeeg yaay yu baax yi du sax ndaw ñu baax ñi li ma si jublu rek mooy mbokk yi nga xamante ne dafa am ñu leen di bëgg réeral te ñu mel ni dañoo fàtte ba bëgg a topp ñooñu xam leen na rek bu yowmal xiyaamee du yomb de ku góorgóorlu nag ba sa fukk yi ëpp sa benn yi bu yowmal xiyaamee kenn du la yedd mais ku sa benn yi ëpp sa fukk yi musiba daal na la tos kare nga. waaw yàlla ñu yàlla dimbale yàlla ñu yàlla jëriñ ci boppam yàlla ñu yàlla wan dëgg xamal ñu ne dëgg la te topploo ñu ko yàlla ñu yàlla wan lu dul dëgg xamal ñu ne du dëgg te wattuloo ñu ko bi jaay mawlana rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam
وما ذلك على الله بعزيز والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla ñu yàlla fayal baay yàlla ñu yàlla fayal baay yàlla ñu yàlla fayal baay yàlla ñu yàlla fayal képp ku mel ni moom ak foo mënti nekk ci kaw suuf bi jaay mawlana rasulillah sallallahu taala alayka ya rasulallah wa ma zalika ala allahi bi aziz walhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin